abonné na leen ci seen Talibé TV la seen alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama ala al-fatihil khatimi sayyidina muhammadin nasiril hadi ila siratilahil mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di booleeti juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko ñu tibbee ko ci suñu xol jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di dellusiwaat ci kartanal yàlla fas yéene sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax tey nekk ñaar fukkeelu yaa ayyuhal ladina amanu ak benn suñu borom subhanahu wa taala di ñu ci woo te woote boo gis dana làmboo ñett foo fekk woote dana am ko woote mu nekk al munaadi ki nga xam ne mooy woote waaye tamit foo fekk woote dana am ku ñuy woo mu nekk al munaada waaye foo fekk woote tamit dana am muballigu nidaa mooy kay jotele woote ba kii woote kenn la mooy rabbul izzati wal jabaroot ña muy woo ñenn lañ mooy ña ko gëm kii mu jottale la woote bi ne ko lanceel ma message yi nga tasaareel ma invitation yi kooku tamit kenn la mooy sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam. sama borom nag dafa am melokaano yoo xam ne boo ko melokaanoo doo mérito mu war laa woo yooya nag lay wax si nii ci téeréem bi dafa ci am melokaan bi gën a bon ku ko melokaanoo yàlla du la woo mooy naan katab sàngara nekk ca rek ba nar a dee te tuubuloo ko waaye saa yoo tuubee réccu ko rek buddeeku ca rek bokku ci ñu yàlla di xoox moo tax yàlla ne hee yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ñu ne ko labbayka wa sa'dayka ya arhamar rahimin mu ne laa taqrabu salaata wa antum sukaara bu leen jegeeti julli gu màgg gi nga xam ne ku ca soobu ku ne yaa ngi wax ak man am nga ak man audience bu leen ca soobu fekk yéen a ngi màndi hatta ta'lamu ma taquluun ba du ngeen xam sax li ngeen di wax di kayang-kayangi di yàqaay baat loolu baaxut loolu dafay xajamal sama audience ak yéen buur bu day ni man may la audience nga nekk jaam bu xeebu bii jàllal bi ku jëfe lu la gën a mën a xeebuloo ci naan sàngara ba sa xel mi fàddu ngay war a wax ak man di kayang-kayangi loolu duma ko nangu kon ku bëgg a xam ak man audience bul jege sàngara te nag jaamab yàlla bi feeg mi ngi julli rek am na ak borom bi audience moo tax saa yoo jullee si juróomi waxtu yi julli gu nekk audience bu boppam la bu suba bi bu tusubaar ji tàkkusaan ji timis ji gexe gi sama borom nag ne su ngeen bëggee bañ a yàqule ba bu leen jege sàngara bii aaya ji benn la ci état bu sàngara yi ndax bi yàlla yónni yonantu bi di wàccee ci moom alquran fekk na booba arab yi dañoo kare ci sàngara ni raw ni Sénégal yi kare ci ceebu jën di Sénégal yi bëgg ceebu jën
jamono ji yàlla yónni yonantu bi di wàccee ci moom téere bii di alquran arab yee gën a bëgg sàngara sénégalais ci ceebu jën booba nag bu xëyoon rek ne leen sàngara dafa xaraam bàyyi leen ko diine ji du bëri client waaye da ko def par étape di leen wan mbon ga ñu koy xamal seen bopp par benn di leen xamal mbon ga ni muy yàqee seen alal ni muy indee ak nooneel ci seen diggante ni muy yàqee seen ak bokk ni muy yàqee seen xel yi ni mu leen di wax loo wax ju dof bañ xamal ko seen bopp ñu mujj ngéeju ko sax yàlla xaraamal ko ci ñoom moo tax dara bu bonee da ngay fexe ba lu bon loolu rek ñi ngi ko bëgg a tere nañ ko xam buñ ko xamee xam lim leen di yàqal rek bu ëllëgee tere ga dafay yomb waaye boo xëyee rek wàcceeb décret na ñëpp bàyyi lii mu nekkoon lu ñu miin da leen di jafe-jafe rek moo tax yàlla kenn du moom ci xereñe kenn du moom ci xam nu ñuy jëflante ak ay jaamam moo tax bi mu ñëwee yónni yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama booba sa arab yi nañ mel ki sàngara ëpp na moo tax aaya gi ci njëkk a wax sax dafa leen a ñaax tagg sàngara wa min samarati naxiili wal a'naabi tattaxisuuna minhu sakaran wa risqan xasanan bokk na ci xereñ ak yàlla ak yërmandeem tàggat gi mu leen tàggatal ay meññant yooye ngeen mën caa nal sàngara di ko naan wa min samarati naxiili te mooy meññatam tàndarma ji ngeen jël ko xooj ko ba mu yàgg ngeen naan ko màndi maa leen ko defal booba aaya jooju mooy ki njëkk a wax moo njëkk a wax ci sàngara waaye foofa dafa leen cee ñaax booba daga noon nañu di ko mën a naan ñi demaat ba ci kanam mu won leen ne ko sàngara dañ la ko laaj wa yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ithmun kabir wa manafiu linnaasi ne ko yow yonantu bi de saxaaba yi danañ ñëw laaj si la waa Makka yi danañ ñëw laaj si la mbooleem koo jamono xanteeg dana ñëw laaj si la lu mu lay laaj si anil xamri wal maysiri karta ak sàngara moom lan moo ci ne waaye nag buñ la ko laajee wax leen ne qul fihima ithmun kabir nekk na ci ñoom ñaar jëfandikoo leen bàkkaar bu rëy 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 bàkkaar bu rëy xam na ci karta yow ma koy def moo xam gañe nga moo xam gañe wuñ la moo xam dama xoosat set baa ma daaneeg wit beeg yëpp ba nga daanu yàgg na ba nga demee di jëndi carte rek nga daanu su ko defee kon naka noonu sàngara tamit naan nga mandi wuloo bàkkaar bu rëy daanu na ci sa kaw qul fihima ismun kabir waaye nag wa manaafi'u linnaasi am na njëriñ su tuuti bu ñàkk solo njëriñ nga nag ala kulli haal ca sàngara mooy bañ koy bay waaye du hut jëmmi naan nga benn njëriñ amu ca waaye xam nga tey bay gi ñuy bay sàngara gàncax googa ñi cay liggéey am nañ cay njëriñ jaay gañ koy jaay ñooña xam nañ luñ cay gañee waaye jëmmi jëfandikoo gi moom léppam lor la benn njëriñ amu ci waaye koom-koom bu ñàkk solo booba nga xam ne moom lañ koy fàggoo avant muy nekk sàngara ak après bu ko nekkee la ci aju kooku la namu ci manaafiya ji waaye du jëmmi jëfandikoo ga naka noonu tamit karta lu bon la njëriñ la muy tuuti njëriñ la tuuti sa mooy boo gañee te boo gañee tamit njëriñ ko boo ko comparé jàpp ne man gañe naa ay millions safara la bu tegu ci say loxo xaalis bi fa muy jaar sax doo ko xam kon manaafiya jooju boo ko demee imaamu Qaradaawi ci fataawal muasira wax na ca wax ju bëree ci firil ñu wa manaafi'u linnaasi jooja ak ci wàllu tijaara gaag yeneen ya ca xaju su ko defee nag kooku mooy deuxième aaya ci sàngara kon wan na leen mbon nga ca ne bàkkaar bu rëy ba ca ne ba mu waxee loola première étape bi rek jullit ñi bëri ca lañ bàyyi ne ñun bàkkaar bu rëy ñemewuñ ko comme daal bàkkaar la rek ñun banañ qul fiihimaa ismun kabiir la yàlla wax te wa waxee wa manaafi'u waxut maanaam kabira wa manaafi'u kathira wa manaafi'u linnaas rek ñun banañ ñenn ña gën a dëgër bopp ne waaye njëriñ du tuuti njëriñ kay moom du tuuti fekk njëriñ la kat du wut jëmmi sàngara ja de du wut jëmm ji ngay sóobu ca karta ga de yooyu yëpp ma nga nekk ca avant mu koy doon ak après ja
su ko defee nag léegi ñenn ñay continuer di naan ñetteeli aaya ja nag mooy aaya ji ma tiim yaaram yi dañoo baaxoo woon ku ci mos a tukki sa loxo jot sa gannaaw soo ñëwee da ngay rendi gàtt togg ay ñam xoo say mbokk say jege ñaale ñu ñëw lekk yàlla dogal nag Abdurahmaan ibnu Awf tukki ba mu ñibbisee rendi gàtt xoolu ay jege ñaaleem pour ne nañu ñëw maanaam xéewlu ci teraanga ji waaye ala kulli haal li Tirmisi solo jëlee ko ci Ali ibnu Abi Talib mu ne sanaa lana Abdurahmaan ibnu Awf taaman fa daana wa saqaana min alxamri fa axasat alxamru minna wa xadarati salaatu fa qaddimuuni fa qara'tu qul yaa ayyuha alkaafiruun laa abudu maa taabuduun wa naxnu nacbudu maa taabuduun nii la ko waxee de qaala fa ansala allahu taala hadihi al ayata yaa ayyuha alladina aamanu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xatta taalamu maa taquluun xadis boobu Tirmisi yu moo ko solo mu bokk ci xadisu Aliyu ibnu Abi Talib soo demee xadis bi boo ko bëggee gëstu demal nga seeti ko ci Abu Daawuda andi na ko ci buntab al ashribatu ca safha 3671 Tirmisi yu andi na ko ci kitaabu tafsirul Qur'an mu tolloog safha 3206 mu ne waaye nag ñu ne hadis bi daal hadisu xasan la waaye garib ka hadis bu tumuranke la waaye ñu ne ànd ak loolu lépp nag sahihun lu wér la kon xasanun garibun sahihun ndax yu ci bëri tumuranke gi li leen ko yóbboo li ko yóbboo mooy Aliyu li ulamaawu siira yi solo mosta naan sàngara yonentoo ko yar te lii Abdurahmaan ibnu Awf nganam gi Madinatul Munawwara la xewee parce que aaya ji muy saar wi Madina la wàcc kon nag naka la yonent bi di mën a yaree Aliyu ba mu xëy dugg ci diine ji ak fi mu jaar ak sahabaam yi ñu dem ba Madinatul Munawwara Aliyu mandi Abdurahmaan ibnu Awf ak mbooloo xam ma jiital ko ci julleeg timis mbaa gexe muy jàng fatiha ba mu jeex mu teg ci qul yaa al kaafiruuna di baxi laaya ba tax yàlla wàccee lii Aliyu moomu daal moom la borom xam-xam yu bari ne naan sàngara musut cee jaar kon loolu moo tax xadis bi nekk garibun waaye lu ca mën a am daal bu Aliyu jiitu tamit am na ca ñoom ku jiite jàng na waaye boo jëlee ci riwaayatu bii ma jox la nekk ci Tirmisi ak Abu Daawuda ñoom dañ na Aliyu ci boppam moo jiite ba mu jiitee mu ne ma jàng qul yaa kaafiruuna bahi laaya aaya ja wàcc ne yéen jullit ñi gëm yàlla bu leen naanati sàngara di ko jëfandikoo fekk booba jullee ngi jege gis nga yàlla de ni muy fajee ay malaatam mu jige nag bëccëg gi yëpp presque naanatuñ ndax boo julee tusubaar boo fa naanee bala ngaa ximali ko tàkkusaan jot diggante tàkkusaan ak tusubaar kenn naanatut fa tusubaar tàkkusaan ak timis diggante ba dafa jege boo naanee bala ngaa ximaliku timis jot kenn naanatut fa diggante timis ak gexe gën a jegeti kenn naanatut fa ñaari waxtu dong lañ doon naan mooy gannaaw gexe ci guddi gi te moom na ci ñu bëri heure boobu arrangé wul leen day fekk ñi haajoo nelaw kaasi nelaw lañ gënoon a soxla ci kaasi sàngara ñenn ñi ca des nag di naan waxtu woowa rek ñeneen ña buñ jullee suba ba pare diggante julleeg suba ba tusubaar distance bu gudd la ñu naan waaye foofa tamit ñu bëri dañoo bàyyi woon dañ nangoo naan ndax heure boobu ci la ñuy war a liggéey lu ñu war a dundee te bu ñu màndee duñ mën a liggéey
mu yàqal leen lu ñu war a dundee ñenn ña bàyyi far côté heure boobu duñ fa naan kon daal daanaka ña ca desoon rek mooy li Nidaatu Rahmaan wax mooy vagabond ya rek ñoo desoon ca sàngara sax ñi nga xam ne xamuñ liggéey xëy di compter poti lamp mën nañoo naan sàngara suba teel gi donte liggéeyuñ ñi nga xam ne tamit ñàkk a nelaw guddi du leen wàññi dara ndax pare wuñ pour defi dara bu guddee tamit ñu naan kon gis nga bi yàlla wàccee aaya jëlee ma njëkk laa wax qul fiihimaa ismun kabiir quantité bu bëri bàyyi nañ waaye bi mu indiwaatee bii tamit ñu gën a bëri tamit gën a bàyyeeti waaye nag ñeenteelu aaya ja ba mu wàccee nag ca la ñëpp bàyyi fekk Omar ibnul Xattaab mi ngi sax rek di tàllal ay loxoom ne yow yàlla bayin lanaa fil xamri bayaanan saafiyan waaye yow yàlla nga ñu leeral ci sàngara leeral goo xam ne dana doy sëkk wala si ñu laajati kenn dara ci la yàlla nag door a wàcce aaya ja ci yaa ayyuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun min amali shaytaani fajtanibuuhu laallakum tuflihuna maayida aaya 99 90 mooy juróom-ñeent fukk boo demee da nga ko ca fekk ca suratu maayida balaay jay jeex la yàlla ne fa hal antum muntahuna laajtewu ndax ba ngeen de fa hal antum muntahuna istifham bi maanaa amar mooy intahu baleen moo tax Omar mi nga xam ne ku dégg arab la bi yàlla ne fa hal antum muntahuna rek ci la Omar na yaa rabbi intahayna waaye tekkiwut naan ndax yéen ba ngeen déedéet loolu waxi caaxaan rek la waaye ne woon yàlla daal dañoo laaj ndax banañ waxantun déedéet wallahi fa hal antum muntahuna tekkiwut ndax ba ngeen am déedéet mooy baleen istifham ji bi maanaa amar la ndax loolu waxin waxam balaax la yàlla di ko waxee su ko defee nag léegi saxaaba yi bàyyi sàngara booba daal mbooleem ñi dencoon ci seen njaq yi dañoo mujjut sotti ko ci mbedd Madinatul Munawwara yi ay xat bu tawee mbedd yi day niin ngir ak bëri sàngara ci suñ sotti woon ñëpp seen denc yaag seen këll yaag seen yëpp ñu tuur ko ndax ñoom bu leen aaya dabee rek dañuy taxaw duñ ko tegati dara waaye nekkuñ fa naan cigarette dafa xaraam bàyyil ma tux ba paquet bi jeex may door a bàyyi wala sàngara si dafa xaraam bàyyil ma naan li ma yore ba mu jeex may door a bàyyi déedéet moom daal ca saasa la ñoom ñëpp bàyyi kenn naana tut ba yàlla ne fa hal antum muntahuna mooy intahu rek anil xamri ñëpp banañ su ko defee nag tabaarakallaahu ñeenti aaya yi moo xam ci sàngara pare étape wa min samarati naxiili wal anaabi tattaxisuuna minhu sakaran wa risqan xasanan muy première ba ñaareel bi wa yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabir ñetteel bi mooy aaya ji yaa ayyuha allazina amanu laa taqrabu salata wa antum sukaara ñeenteel bi nag mooy innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal aslaamu rijsun min amali shaytaani booba nag la ñëpp ay sàngara wan ko gannaaw kon mooy ñetteelu étape ci sàngara ñu war cee jàngee doxalin ci suñu jëflante yi boo gisee lu la naqari ci sa doom mbaa mu naqari la ci sa soxna mbaa sa mbokk soo ko bëggee wax ko lépp ndoor ngeen yàqwante waaye dee ko xee par nànk rek di ko nëbbu ba mel ni la muy def xamoo ko mu ciy gën di xew di dem ba xamal ko boppam moo koy baal boppam su boobaa mu neex a dindi waaye góor ga doom ja day tux di ko nëbbu daana dem sax ba bu duggee ci toilette bi di jëfandikoo boppam foofa lay tuxee xale bi dugg ci biir toilette bi rek soxla boppam bàyyi ja ubbi buntu ba fekk ma nga jonkan soxla boppam di tux mu ne ko ndeke da ngay tux mu ne ko maa tay ndax topp gee xëpp ba jéggi dayo foofa pexe jeex na dootoo ko mën a tereeti te xam na doole nekk ponkal comme yow waaye par nànk rek waaye li ma naqari lépp tey mu jeex tàkk ci sama kër gi soo moytuwul sa kër gee tas
waaye dee ko dindi par nànk rek ci say soxna di ko dindi par nànk ci say doom di ko dindi par nànk ci say mbokk ba yàlla xëy jeexal ko wenn yoon. yàlla gën a xam mbon gi nekk ci sàngara ci mën a yàq halal ci mën a yàq bokk ci mën a yàq xel ci li muy yàq ci wàllu santé waaye par étape yàkkamtiwut wa min samarati naxiili wal a'naabi taxut ñi baax mu ne yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fiihimaa ismun kabiir taxut ñëpp baax yaa ayyuhal laziina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaaraa taxut ñëpp baax waaye keroog ba mu hegg ca ñeenteel ba wan leen ko mbon nga ca ne innamaa yuridu shaytaanu an yuqi'a baynakum al adaawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri wa yasuddukum an dikrillaahi wa ani salaati wallaahi ba muy hegg ca fahal antum muntahuuna rek ñoom ñëpp ñu ne yaa rabbi intahaynaa. kon doxalin lu am solo la ku la ko dàq ak doxalin wu rafet gën laa mën a yore njaboot gën laa mën a yore kër gën laa mën a déggoo ak ay bokkam gën laa amal njëriñ ci pénc mi waaye borom xutar joo gis tey mu xem fi tey mu dakk tey mu jeex du defar dara yàq rek lay mën a def sëy bu yàqoo sax boo ko ci yóbbu mu gën a yàqu ndax dafay wax ne bu fexemee neex te lépp loolu boo ko waxee lépp yàqu. kon nañuy jàng yàlla ci doxalinam tabaarakallaahu buñ ko defee rek am jàmm. kon aaya jàngoog li mu njëkk a tere mooy jege julli fekk yaa ngi màndi loolu lépp mi ngi jàngale ñu seet na waxtu julli yu bari dafa jege ñu doxee ca baxi sàngara ba mooy ñaari waxtu yu gën a soreeya mooy gexe ba fajar ak fajar ba tusubaar foofa tamit ñu ci bari arrangé wut leen ñenn ñi nelaway tax ña soxlaatuñ naan ci guddi ga ñenn ñi subateel ga tamit liggéey baay tax pour war a dund soxlaatuñ naan mu wàññeeku lool moo tax bi beneen ñeenteelu aay ji ñëwee rek dafa maasale lépp far mat kenn du yàlla mu ne tamit bu leen jegee julli fekk yéen a ngi yore janaba bu ngeen yoree janaba bu leen dugg ci jàkka yi booba ñoom saxaaba yi seen buntu yi dafa jàkkaarloo woon ak buntu jàkka ji kenn ku ci nekk sa kër am na buntu bu mu jàkkaarloog ci buntu jàkka yi almadinatul munawwara ca dëkkin wu njëkk wa te léegi actuellement li jàkka ji jël équipé ko lépp moo tolloog lañ dëkkoon ñoom ñëpp ak yonent bi ak saxaabaam ya fa nekkoon yëpp moom mooy dëkkuwaay mooy palaasu jàkka ji léegi booba nag léeg-léeg nit amee janaba du am ndox ci këram bu ko bëggee wuti fokk mu traversé buntu jàkka ji ba génn ko door a mën a wuti ndox loolu nag xawoon na nekk problème ci ñoom yàlla ne kay kon nag su fekkee da ngeen a amee janaba amul leen ndox ci seen kër fokk ngeen génn te bu ngeen di génn fokk ngeen bëtt buntu jàkka ji dara nekkatut ci moo tax mu ne wala junuban illa abiri sabilin hatta taxtasilu su ko defee nag mu ne su fekkee da ngeen a feebar ba mënu leen a jëfandikoo ndox mi ci sangu wala mënu leen koo jëfandikoo ci njàpp wala ngeen nekk ci tukki da ngeen a amul ndox carrément sax wala kenn ci yéen baxee ko ca wanag wa tabaarakallaahu amul ndox mu defaroo yile yëpp wala ngeen jonjoog jigéen ba xam lu génn ci yéen ñeenti bu leen ca mën a dal may naa leen seen laab ak ndox ga ngeen remplacer ko laab ak tiim te ngeen yëg ne yéen rek ko xam xëy di leen jiitu woon xamuñu woon tiim njàpp lañu xamoon ku ko amul da ngay xaar ba mën a jàpp fay sa waxtu julli waaye man jàppandal naa leen bu leen ñeent yi gaaree dem leen ngeen tiim ne wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaa'iti aw lamastumu nisaa fa lam tajidu ma'an su boobaa kon fa tayammamu sa'idan tayyiba kon dem leen ngeen tiimi yéen rek ko xam nu ñuy tiimee yow yàlla mu ne famsuhu bi wujuhikum masa leen seen xarxaram yi ca dóorin wu njëkk wa dóoraat doora masa wa aydiyakum seeni loxo su ko defee muy ñaari dóorin bu njëkk ba xarxaram ba bu ñaareel ba loxo ya inna allaha kaana afuwan xafura yàlla daal baleha kon la waaye ku mën a jéggale la seetil aaya ji suratu nisaa aaya 43 mooy ñaar fukkeelu xooteeb yàlla ak benn di an nidaa'ul haadi wa 20 ci yaa ayyuhal lazina amanu la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wala junuban
illa abiri sabilin hatta taghtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ghaa'iti aw lamastumu an-nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydiyakum inna allaha kaana afuwan ghafura 43 suratu nisaa. kon aaya jàngoog li ci njëkk dafa tere ñi jege julli fekk ñi ngi màndi, tere nañu ñi jege julli fekk dañoo amee janaba wala ñi dugg jàkka fekk dañoo yore janaba lu tul ñu sangu. bu ñu yoree janaba wala yore huñ ko amuñ ndox muñ sangoo ci janaba ja wala amuñ ndox mu ñu jàppee bu janaba xamut ndax dañoo tukki amuñu wala ñu baxee ko ca wanag wa amuñ ndox ma wala ñu jonjoog jigéen ñi amuñ ndox muñ sangoo ci léeg-léeg yépp yàlla nee na jagleel naa leen yéen xeetu yonent bi te yéen rekk a ko xam dem leen ngeen tiimi masa seen xarxaram ya masa seeni loxo ya ba ca tikku njarayee waaye masa xaale ko ba ca conc ya su ko defee boo xamee janaba nga yéene ko ca dana ko mën a yóbbuwaale muy toj mu mag mi danga ci mën a yéene xaale ci laab gi le boo xamee toj mu ndaw nag muy xadas rek xadasul asgar tiimal da nga mën a julli. loolu maa leen ko buuñaa yéen xeetu yonent bi comme ni ma leen buuñaa julleeg jumaa yéen rek yéen a ko xam yéen rek a xam fu leen neex ci kaw suuf tamul laab rek jàkka la man ngeen faa julli muy juróom yonent bi taxaw ne man kenn la ko yàlla jagleel waaye xeet ya ñu jiitu woon amul kenn koo xamee ne nii amoon nga ko ca. moo tax daana taxaw moom yonent bi ne jox nañ ma juróomi yëf yoo xamee na ni xeet ya ma jiitu woon amul kenn koo xamee ne ni am nga ko ca man kenn dong maa ko ci xam. juróom yooya yàlla defal ko mu waxal ko boppam tiim ci la bokk tabaarakallaahu jullik juma ca la bokk xamee ngelaw loo xam ne bu uppee doxab weer ku fa nekk di ab noonam yaa ngay parpari daw ca la bokk waaye tamit fu ko julli fekk mu mën a julli suus lépp di jàkka ca la bokk daganal ko moom ci boppam ak yaay saxaaba mën a lekk màng ak yaw xeetam jox ko ramm bu yowmal qiyaamee muy safaatul kubra juróom yi nee na man kenn ko am moo ko waxal boppam utiitu xamsan lam yutihunna ahadun qabli nusirtu bi ru'bi masirata shahrin wa ju'ilat lil ardu masjidan wa tahuran fa ayuma rajulin min ummati adrakathu salatu falyusalli wa uhilat lil ghanaimu wa lam tahil qabli wa u'titu shafaa'ata wa kana an-nabiyyu yub'athu fi qawmihi khassatan wa bu'ithtu ila an-nasi 'amatan. xadis boobu Buxaari yoog Muslim yëpp ñoo ko bokk andi Buxaari yoo ko andi ca buntab tayammum ca safha 335 Muslim andi ko ca buntu almasajidu ak place yi ñu mën a jullee ca safha 521 boo demee da nga ko ca fekk. kon juróom yi ñu nekk ko am te kenn mayut ñu ko kudul yàlla baaxee ñu ko ci baax ak suñ kilifa gu baax gi di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. kon jullee ngoog tere nañu boo màndee bul jege julli ndax dafa dëppoowul nag wax dëgg yàlla xel sax dafa nanguwut loolu. xel dafa dul nangu nga ne yaa ngi diyaale sama borom fekk yaa ngi màndi lu ko waral day boo demee benn borom xam-xam bu mag tabaarakallaahu dafa daan wax ne ku bëgg di wax ak yàlla demal nga julli soo jullee rek nga yëg nga ñàkk yëg yow ci sa bopp yaa ngi wax ak yàlla waaye mu ne boo bëggee nag yàlla wax ak yow bul sonn demal nga jàngi alquran soo jàngee alquran rek yàlla ci boppam mi ngi wax ak yow yow nag mënoo wax ak yàlla
fekk jamono ji ngay wax ak yàlla yaa ngi màndi te wax ju rëy jooju sayduna Hasan radiyallahu anhu moo ko daan wax man araada an yukallimahu llahu taala fal yaqra il quran wa man araada an yukallima allaha taala fal yadxul fi salaati su ko defee nag kon fa kayfa yukallimu llah abdun sakraan jaam bu màndi nu mën a waxee yàlla mënta nekk moo tax yàlla tere la boo màndee bul jege julli mënta nekk kon nag bi ci tegu tamit ñaareel bi julli ku koy def dafay laaj nga toroxlu wàccee sa bopp toroxlu xommatu say cër boyal sa làmmeñ ci tudd yàlla ak sàbbaal ak sant yàlla waay ku màndi xàmmeewul jant bi ak weer wi xàmmeewul yaayam ak baayam naka lay mën a sàbbaale yàlla ak di ko sant di ko bàkk ak naka lay mën a toroxloo mën naa màndi ne ma ngay rukkooy far dem tëdd mën naa dem ne ma ngay sujjooti far di fecci manta nekk inna salaata yambagi fiha al xusuu man tañ ma loolu nag xusuu googu munta ànd ak fekk na yow da ngaa màndi moo tax sayyidatuna Aïcha mooy wax ne yonent bi daana wax ak ñun ñuy wax ak moom waaye daal bu julli teewee rek fay mel ni xamuñ ñu ñun tamit xamuñu ko taqulu sayyidatuna Aïcha kaana rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yuhaddithuna wa nuhaddithuhu wa yukallimuna wa nukallimuhu fa idha hadarati salaatu ka annahu la yaarifuna wala naarifuhu bu julli xasee teew rek fay mel ni xamatuñ ñi ñun tamit ñu mel ni xamatuñ ko nga jël xaatimul asam dañ ko daan wax ne ko waaw nooy def ak yow boo duggee ci julli kayfa anta idha daxalta salaata qaala idha daxalati salaatu ja'altu ka annal kaabata amaami mu ne man daal su ma taxawee ci julli fay mel ni kaaba gi dañ koo samp sama kanam dañoo samp kaaba gi sama kanam wal mawtu waraa'i fay mel ni dee fa ma féetee gannaaw wal jannatu an yamini fay mel ni aljaana fa ma féetee ndeyjoor wan naaru an shimaali dafay mel ni safara dafa ma féetee càmmooy was siraatu taxta qadami day mel ni siraat bi ñu war a jéggi mi ngi ci sama ron tànk ma koy jéggi fekk tamit mi ngi mel ni wallaahu waa muttali'un alayya day mel ni yàlla mi ngi may yër may jàkkaarloog léppam su paree nag matar rukooya sujjóot ya suma atimmu rukooaha wa sujjóodaha fa idha salimtu laa adri su ma paree nag ba nga xam ne sëlmal naa xamatuma dara moom daal ndax delloo nañ ko yëpp kon nii la daan xaatimul asam gisee woon julli dana mel ni kon alaabidu suufiyu ba nga xam ne dafa amoon góom ci tànk di góom ak deexaale faj mu të ñu xamal ko ne dagg rek doom ja ñu def ba dagg ko mu ne sama papa daal bu ngeen bëggee dagg tànk ba bàyyi leen ko rek ba muy julli moom bu xasee nekk ci julli xametu dara fi góor gi ru ko waxee sujjóot rek ñu dagg tànk ba muy jug di taxaw rek daanu ñu ne waaw lii nag ba mu sëlmalee ñu ne lan la mu ne bi ngeen dee ba ngay dee sujjóot ci lañ dagg sa tànk bi mu ne man kay yëg naa lu mel ni ay caas yuy xasaw yuy xeeñ mu ne ko booba lañ dagg sa tànk bi te yëgu ko kon ñoom bu ñu xasee yëg yàlla bànneex bàyyi tax dootuñ yëgati dara googa nag mooy salaatul xaashiin te julli googa rek moo jara dawal mooy julli gooy ragal yàlla ja julli googu lañ soxla ki jullit mi ko julli waaye julli goo xam ne dóor naa ko rek ba mu daanu génn naa ca def ko jullee cabu ganaar góoru gëlëm jonkanaayu bawkat cabu ganaar mooy sujjóot sa cër ya dalagul nga sujjóotaat rukkoo siggi dalaguloo dem sujjóoti julli nga yàqu na jërul sonn da ngaa war a rukkoo ba sa cër yi dal bañ mañ laa foto nga taxaw ne sami allahu liman hamida taxaw fa ban mañ laa foto nga root sujjóot ban mañ laa foto nga toog ca diggante ba ban mañ laa foto nga sujjóotaat bañ man laa foto nga door a jug taxaw noonu ngay defee julli gi mag ñu bari seen julli yaa ngi yàqoo ci diggante ñaari sujjóot yi ak gannaaw bi ñu bàyyeekoo ci rukkoo jëm ca sujjóot bu ñu rukkooyee daal bala ñoo taxaw rek la ñuy gaaw profitoo dem sujjóoti julli nga yàqu na jërul sonn waaja ko defoon ca kanam yonent bi julli ñëw
yonent bi ne ko demal mi ngi mel ni julli woo mu demaat julli ñëw mu ne ko mi ngi mel ni julli woo ba mu ñetti yoon mu ne ko suma julli ba dee nii laa mën a jullee mu ne ko kon da nga julli ba dee doo xam génn julli gu baax wan ko nañuy jullee wan ko ne ko da ngay jàng da ngay taxaw kabaar wan ko kabaar ya jàng fatiha jàngaw saar rukkoo ba cër ya dal nga siggi ba taxaw door a sujjoot ba sa cër yi dal nga toog foofu ba sa cër yi dal nga sujjootaat ba sa cër yi dal door a jug indi yeneen rakkaa ya des ke julli ga julli googu la yàlla soxla nañ ciy bàyyi xel looy dawali xamoo ko kon nag bu yàlla soxlaa jox ko temps bi ba mat sëkk nga door a dem ci leneen julli bu xasee taxaw loo taxawal ci dootul barkeeti nañ ci bàyyi xel Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxoon na ko taalibe ca sàkket wa sàkket waxtu wi jot rek ca njaareem muy continuer sàkket bëgg a profité gis ne moxtaar mi yaatu na buñ paree julli mu dem julli ji ba pare fekk leen ci sàkket wa mu ne yéen lu leen tere woon julli ñu ne ko Mbàkke dañoo bëggoon a mottali sàkket yi rek door a julli ndax yëg nañ ne moxtaar mi yaatu na mu ne leen waxtu julli bu xasee jot lu nit defati ci liggéey dootul barke ba ñuy nodd waaw fu ngeen toll ñu ne ko fii mu ne ràbbi leen lépp ngeen dem julli def li ngeen defaatoon ndax keroog ba waxtu wa taxawee la ngeen defoon lépp ba du barke dàqu na ca su ko defee ñi ràbbi ko dem julli ji ba pare ràbbi ko door a ràbbaat lañ defoon kon nag loolu lu jar a baxi xel la dañ koy jàngat te di ko baxi xel di ko rafetal gu mag di ko sàmm su ko defee kon nag manoo dee yàlla fekk yaa ngi màndi manta nekk manoo wax ak yàlla te fekk yaa ngi màndi manta nekk kon nañu sori loola bu baax a baax waaye tey am na ñoo xam ne duñ màndi wut ci sàngara timit ba ñuy kabaar yi dugg ca julli ga ña nga màndi ci ay soxla ñee nga màndi ci ay problème yàkkamte na ñoo sëlmal ba dem defi loola am na koo xam ne ca biir kabaar ga ak julli ga ca lay xalaatee lam doon jëflanteeg ca commerce ba waaja def na ko kabaar sëlmal rek poñe client am bi ne ko weccat bi ma la jox dafa xëpp ci biir julli gi laa ko fàttali ko ne xëpp na ñaari junne delloo ma ko xam nga ne kooka julleem ko doy na waar moo tax julli gi gën mooy julli ba sëlmal sa xel mi àdduna mu suttee ñëw gane si ko moo tax booy julli sa xel mi xalaat mbiram àdduna yàqut julli ga waaye wàññi na yool ba buñ la waroon a fay 100 ci boo xalaatut mën nañ laa fay 60 mbaa 70 saxaaba yi mos nañ leen a tegal téeméeri gëléem ne ko mën a julli ba sa julli gi jeex xalaatuloo dara lu jëm ci àdduna yaa ko moom ñoom nag kenn du ca kàcc dëgg rek nitu dëgg lañ Aboubacar julli xalaat Omar Seydina Ousmane Seydina Aliou ku mel ni ñoom Omar ak Seydina Ousmane ak Aliou ñenn ña premier raka ñii deuxième ñi troisième Aboubacar ma ca gën a nekk jàmbaar moom xalaatu dara lu dul ba muy taaya bu mujj ci la door a xalaat mu sëlmal yaa téeméeri gëlëm yi foogoon naa danaa ko moom de waaye mënuma ko moom loo xalaat mu ne ba ma demee bay taaya bu mujj daal la sama xel daj ne téeméeri gëlëm yi suñ ma ko joxee fu ma leen di xeew kon nag man mënuma ko moom bu doon tay nag jamono ji ñu ne yàlla xew da ngay julli ba sëlmal ñu laaj la nga ne xalaatuma dara loolu ku ca man dara sa diggante yàlla rek moo ci xam dara waaye ñoom duñ fen lépp yàlla lañ cay jiital kon jullee ngoog waxoon naa la ni ñu ko yàlla digalee ci juróomi xanam ya waxaloon naa la ko ci yaa ayyuhaa yi nga xam ne jiitu woon na ca digal ñu nañ ko wattu ci xaafisu ala salawaati digal ñu nañ ko taxawal wa aqimu salaata la waxut qiyaamu salaati iqaamu salaati la wax taxawal julli nag mooy dema dem ba julli génnee la ci lépp lu bon booy julli kat doo sàcc doo fen doo njaalo doo naan sàngara doo lekk li jàmbur lépp luy lu bon kenn du la ko gis doo jëw waaye di def julli te dàq def yooya kon yow taxawaloo julli iqaamatu salaat la yàlla digle su ko defee kon nag digal nañu tamit nañ ko defee ca mbooloo ma ci war ko ma raakiina digal nañu nañ ko def ànd ak laab ak ndox yaa ayyuhal laziina aamanu izaa qumtum ila salaati faghsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila al-maraafiqi waaye digal nañu tamit tabaarakallaahu nañ ko def ak toroxlu kon mbooloo ma ñëw na wattu ga ñëw na toroxlu ga tamit ñëw na yooyu yëpp ñu bàyyi ci xel mu ne bu leen jege julli nag
fekk yéen a ngi yore janaba baatab junub ismu jamoo la valable na mbooloo valable na kenn valable na timit tabaarakallaahu góor valable na timit jigéen bam ne rek maanaam yaa la taqrabu salaata wa antum sukaara hatta ta'lamu ma taqulun wala junuban junub jooju bu doon kenn loolu ngay wax buy ñaar loolu ngay wax buy jigéen loolu ngay wax buy mbooloo timit loolu ngay wax yastawi fihi alwaxidu waljamu wa dhakaru wal unsa li annahu ismu jam'in la ismu jam'in la jara majral masdari ismu jamoo bu taxawaayu masdar la su ko defee nag yàlla ne bu leen yoree janaba bu leen jege julli janaba nag ay xeet la dafa am ay sabab yu koy génnee bi ci njëkk mooy génn ak mëniyu saa yu génnee ci xeewu mbaa ci nelaw te ba muy génn dafa lëkkalikook bànneex sa yaram wi yëg ko ala kulli haal far force da ngaa war a sangu janaba moom la yonentu wax ci xadis boo xam ne abi saïd al xudri moo ko génnee yonentu bi ne almaau min almaayi almaau bi maanaam alxuslu bil maa min almaayi ay maanaam sangu ci ndox lu koy waral mu ne génn ak mëniyu kon daal fu mëniyu génnee di ndox rek war nañoo wut ndox sangu mënta ñàkk waaye nag na fekk génn ga nekk génn ak baaxoo nekk génn goo xam ne dafa lëkkalikoog bànneex ne moo xam ci nelaw la moo xam ci xeewu la su boobaa far forsu da ngaa war a sangu janaba waaye bu génnoon ci lu duur xanam ak baaxoo ak ci lu duhut xanam ak bànneex doo sangu dara kuñ doon dóor ba mu mën na yomb génn day raxas kanamam rek dem jàppi julli mais du sangu ku ñu tàggee mbokkam mu tiit mën na yomb génn day dem rek raxas kanamam jàppi julli kuñ sotti ndox mu tàng mën na yomb génn naka noonu tamit day dem rek mu raxas kanamam jàppi julli waaye nag ci xanam ak wér ak ci xanam ak baaxoo ci lañ wax waaye bu dul yooyu bu ci dàqoo borom du sangu loolu dal na tabaarakallaahu génn góor goo xamee na ni Mujaahid tey nettali mu ne ñun mbooloo xam Ibnu Abbas dañoo toogoon def géew ci jàkka ji Taawusa nga ca Saïd ibnu Jubayr nga ca Ikrimatu ma nga ca Ibnu Abbas muy suñ kilifa dafa doon julli génn góor baxee koo fu sori ne ñu man dama leen di laaj hal min muftin ndax xam na mufti bu fu nekk man maa tontu fa qul naa sal ñu ne ko laajal mu ne man mii daal fa qaala inni kullu ma bultu tabi'ahu al-maa'u ad-daafiq saa yu ma tuuree tuur wa ndox rek dafay xam ndox muy jañu muy génn ci sama kanam ñu ne ko qul naa alladhi yakunu minhu al-walad ndox ma cay génn mooy ndox may doom ji sosoo mu ne waaw mën ni mooy génn de gannaaw bi ma sawee ba pare ma leen di laaj ndax damay war a sangu janabaam wala lan moo ca war ñu ne ko da ngay sangu ju janaba alayka al-ghuslu Ibnu Abbas fekk mi ngi julli xam na ne ñii li ñu tontu jubut mi ngi yàkkamte ci julli ga dafa sëlmal rek ne leen Ikrimatu li ngeen tontu waa ji jubut xoo leen ma waaja comme dem na ngeen dem demal dabi ko balaa sori Ikrimatu dem dabi ko waaja ñëw taxaw ci kanam Ibnu Abbas ne leen li ngeen ko tontu da ngeen ko gis ci alquran ñu ne ko déedéet mu ne ndax da ngeen ko gis ci hadis yonent bi ñu ne ko déedéet da ngeen koo gis ci jëfi saxaaba yi ñu ne ko déedéet mu ne kon lu tax ngeen koy tontu yéen daal lii ngeen def mooy la yonent bi waxoon rek nag faqihun wahidun ashaddu ala shaytaan min alfi abidin benn faqihu rek moo gën a tab ci shaytaane tabaarakallaahu junnee jaamukatu yàlla Ibnu Abbas ne waaw yow mii di laaj ne boo tuuree ndox mën niyu day génn sa kanam ndax jamono ja muy génn yëg nga bànneex atajidu shahwatan fi qalbika yëg nga ci bànneex ci sa xol qaala laa waa ji ne ko déedéet mu ne ko ndax yëg nga jéegoo ci dara mu ne ko déedéet mu ne kon demal nga raxas sa kanam dong te jàpp waaye sangu warut ci kon mën nañu saa yu génnee ci lu duhut xanam ak baaxoo duhut xanam ak bànneex duhut xanam ak wér borom du sangu day raxas kanamam rek te dem jàppi
waaye tey nag nit ki fekkoon ne dafa joteeg soxnaam ba pare mën na yoom génnut gannaaw si gi mu toog mën na yoom a dóor di génn su fekkoon ne sangu woon na gannaaw ba mu bàyyee ko ca soxna sax dootul sangooti sangu mooma rek mën naa yóbbuwaale mii dafay dem mu raxas kanamam rek dem jàppi waaye su fekkee nag sangoo gutoon far force mu dem sangu ji waaye joteeg sa soxna mën na yu génnut nga sangu ba pare toog sa mën yu door a génn dootoo sangooti demal nga raxas sa kanam rek loolu la fuqaawu maliki yu ne yi gëm demal nga seeti ko ci muqaddima demal nga seeti ko ci misbaahu saalik demal nga seeti ko ci muwatta bu imaamu Malik ñaareel bi tamit booloo muy jimaa góor ak jigéen saa yoo xamee ne jonjoo nañ seen ñaari awra ya moo xam da nga jonjoog awray bàyyi ma sangu jël awraay ko dee sangu jël awraay koy dund comme xam na rek far force jonjoo gi boo xamee far force nga sangu li ko tegtale kat mooy Saïd ibnu Musayyab moo wax ne Abal Moussa al Ashari yu moo wax Aïcha ne ko man de dama lay bëgg a laaj ay laaj waaye damay xam kersa Aïcha ne ko laajal bul xam kersa man sa yaay laa sal wala tastahi fa innama ana ummuka mu ne ko dama lay laaj ani rajuli yaxsha wala yensin jigéen googu nit ko góor gu ñëw dikkal soxnaam booloog moom waaye nag génneewut benn mëniyu ndax dana sangoom du sangu mu ne ko waaw day sangu de ndax maa dégg yonent bi ne ida asaabal xitaa naani faqad wajabal xuslu ida asaabal xitaa naani faqad wajabal xuslu maa ko dégg yonent bi wax ko mu ne ñaari xarafuwaay yi suñu jonjooxoo rek sangu war na ca kooku hadis bu wér la demal nga seeti ko ca imaam Ahmad waaye yaa ngi koy fekk ca safha 2400 maanaam 4 ca nga koy fekk ca safam ba da nga ko ca fekk kon boobu mooy janaba kooku kon mooy dana war a sang muy booloo gis nga yàlla kenn du moom yow bu fekkee da ngaa tuur dugub place booba rek ngay raxas boo tuuree ndox place ba rek ngay raxas amul sangu waaye soo génnee mëniyu sa jëmm ji lépp ngay sang lu ko waral parce que boo tuuree dugub place bi nga tuuree dugub rek moo ko yëg mooy dem wanag bu fekkee da ngaa tuur ndox place bi nga tuur ndox rek a ko yëg waaye nag mëniyu buy génn sa jëmm ji lépp a koy yëg si di yëpp dana yëngu looloo waral nag ñu ne la demal nga sang sa yaram wi yëpp ndax lii génn ci yow di ndox mi yaram wi yëpp yëg nañ ko moo tax lislaam sant ñu ñii sangu ci janaba tey wesu ci am saw ak defaru tamit boo demee wanag su ko defee kon nag janaba ngóog saa yoo xamee ne mën yu génn na sangu jil soo jaxasoo ak jigéen mën yu génn na am génn sangu jil yow jigéen gi may déglu sa direeti reegal bu daggee sangu jil yow jigéen gi may déglu sa direetu gësin bu daggee demal nga sangu ji waaye tamit yow mii di ma déglu boo amee néew mu dee na nga doon sangoo janaba nga koy sangee ku tuub dugg ci diina ji dem leen mu sangu ji nii muy sangu ngay sangoo janaba lay sangoo yooyu yëpp ñu jàngal ko mën naa xam ñu bindal ko ci mu dugg ak moom ci biir wala lenn kenn nekk ci biti di wax ak moom ne ko raxasal sa kanam bu paree fëgg foofu toilette kenn du wax bu paree nga ne ko raxasal sa kanam mu ne pare naa jàppal benn loolu yëpp ci ay pësin ba lépp pare su ko defee ñu dicté ko lépp moom xam ko kon nag janaba ngoog juróom yi ku mu gaaree ab jullit war naa sangu mu mel nii sangu ma nag raxas loxoom yi ca biti ndox ma ba mu set wecc yonent bi ngeen sa loxo yi xamuñ fu mu fanaan nga raxas sa kanam ba mu set wecc yow góor ak jigéen gi raxas dooray sa jumbax ba ci say bët oom kanam ak gannaaw ba mu set wecc bu ca benn lu toll ni ban bu nëpp sa ñàkk a tooy nga njàppal benn koroy nopp ba masaa ko laalale sa loxo yi ndox bu ko defee jaarale ko ci sa kaw bopp bi kanam ak gannaaw turu yëpp mën a tëju nga door a tànk sa ñaari loxo yi ba mu fees tàpp ko ca defaat ko ba muy ñetti yoon mu tooy xepp nga wàccee wàll ak ndeyjoor gi yóbbuwaale ŋaam waag ker nopp baag nopp ya yóbbuwaale mbagg maag poqataan yaag legg yaag xuru gannaaw ya
yóbbuwaale lupp baag ba ca yeel ya ba ca dajoor ya nga def càmmooy ba noona su ko defee nga door a nag mottali tànkab ndeyjoor ak tànkab càmmooy sanguma mat njàpp la mat boo laalaatu sa kanam gannaaw njàpp man ngaa dem rek nga julli ji directement kon loolu la ñuy sangoo janaba xam naa boo ma toppee suba nag danaa dugg ak yow ci janaba ndax wax naa la kon aaye yi ñaari xaaj la bii dafa ñoo tere ñi buñ jegee julli fekk ñu ngi màndi beneen bi dafa ñuy tere bu ñu amee janaba di dugg jàkka wala ñu ne ñu ngay julli suñu xamee ngànt nag tabaarakallaahu mën nañoo koo remplacer tiim te loolu ñun ñëpp rek ñun rek ñoo ko xam suba ci waxtu bi la doon insha allahu wa aqiru da'wana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. alhamdulillah. ginnaaw bi nga seetaanee vidéo ba pare fekkee abonné ko na nga abonné te bës tous cloche bi ndax bu ñu dugalee vidéo nga mën di jot notification yi.